asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ko ànd ak soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café fii ci 8e jour ci weeru koor gi édition 2025 ñu nekk fii nga xam ne mooy résidence Khadim Rassoul ngeen gis noonu waa café gi nekk noonu jëwriñ Serigne Dame Café ginnaaw ba nga xam ne café gi rek daanaka mën nañ ne lu ëpp daanaka jàmp na ba nga xamante ni ñu ngi koy distribuer ngir yóbbu ko ci li nga xamante ni moo di sidi bu ne sidi rek mooy mboolem ñi nga xamante ni moo di commission yi ngeen gis noonu Serigne Dame Café nekk noonu macha allah mi jëwriñ ji fekkoog Serigne Modou Sène ndeysaan ñoom tamit ñi ay jàmbaar nekk ci li nga xamante ni moo di café gi ndax ku ne xam ne lu ma ko faral di waxee saa su ne kër sëñ bi moom liggéey bi par pàcc la nga xamante ni ku ne commission yi commission la waaw gis noonu équipe bi nga xamante ni ñoo war a jël si café yi ñu yóbbu ko ci li nga xamante ni moo di commission yi macha allah gis na ñi suukar ñi tàngal ñi jël si macha allah ñu jaajëfal baax Serigne Dame Café ak équipe bi nga xamante ne ñoom la àndal ñuy xale yi café gi ba léegi rek nga gis noonu rek équipe bi nga xamante ni ñoo féete ci takkum bisaab bi ñoom tamit ñu nekk nii ginnaaw bi nga xamante ne lu ëpp ñoom tamit takk nañ ko ngir bu gaa yi toogee rek ñu dem ci li nga xamante ni mooy kulaar bi jox mbokk taal bi nga xam ne yàlla dogal na ñoo fare ci kulaar bi macha allah ñu leen jaajëfal baax a baax waaye nag ba léegi rek ñi nga xam ne ñooy def Ahlu Café Touba Pain njiital jëwriñ Serigne Baye Talla Gueye suñu yaay lawa soxna Lawbe ginnaaw bi nga xam ne ñoom tamit ñi ngi dagg di diw li nga xamante ni moo di mburu yi ngir fas yéene ko buñ ko diwee ba noppi rek jébbal ko ki nga xamante ni moo di jëwriñ Serigne Baye Talla Gueye nag macha allah mu tamit ni jàmbaar nga xam ne bu ñu koy jébbal rek incha allah moo koy distribuer mbooleem commission yi nga xamante ni yàlla dogal na ñu war a jot ci li nga xamante ni moo di mburu yi kon ba léegi rek ñu ngi koy jaajëfal baax Baye Talla nekk noonu tamit ni jëwriñ ci macha allah ñu koy sant ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy jàppale soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café waaye ku ne xam na ne Ahlu Café Touba yokk ba ñoom tamit ñoo nekk nii tey ji nag jàmbaar l'islam ji moo aay mi soxna maam Diarra Cissé Sindi di macha allah nga xamante ni moom jàmbaar la kenn dootu ko laajteete ci liggéeyal Serigne Touba gi mi ngi fekkoo kan soxna dabaloo jaalibatul maraaxib ñoom tamit ay jàmbaar yi nga xam ne boo leen demee seen i kër dañuy tàggat ay ndaw ñuy jàng xasida yi borom Touba yi ñi ay jigéen nekk tout tànk macha allah ñu ngi leen si jaajëfal baax a baax ku ne xam ne ne soxna Diarra nag tey jii dafa aaye fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne moo ne si jumaa ji ak fi nga xamante ni moo ne Daaru Marnaan macha allah gis noonu mbokki taal bi nga xamante ni ñoom la àndal waaye nag ñu toog noonu ci li nga xamante ni moo di lal yi macha allah ñu jaajëfal baax soxna maam Diarra Cissé macha allah mu nekk noonu xale yi nga xamante ni ñoom la tarbiye ñu nekk na ñoom tamit yor xasida yi borom Touba yi nga xamante ni moom lii moom rafet na ci li nga xamante ni moo di njort kon soxna Diarra Cissé ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy jàppalee soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café ci xéewal yi waaye nag ci defar ñi nga xamante ni moo di ndaw ñi macha allah ba léegi rek nga gis noonu rek mbokki taalibe yi ñi ngi toog ci li nga xamante ni moo di lal yi mën nañ ne ndog moom daanaka lu si des bareetut ndax ku ne xam na ne gis ngeen lal yi mbokki taalibe yi ñëpp rek ñi ngi toog tiim seen i kaas tiim seen i mbur ak seen i tàndarma di taaxirlu waxtu wi rek incha allah ngir ñu amal li nga xamante ni moo di dog bi ngis noonu Grand Mosquée de Touba nekk noonu macha allah ngis noonu lal it nekk noonu macha allah ngis noonu soxna Diarra Cissé nekk noonu moom tamit di jàmbaar ñu koy ñaanal baax taw feexal borom Touba waaye nag suñu yaay Fat Diagne nekk noonu di jëwriñ ci Ahlu Café Touba yokk ba macha allah moom tamit ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax a baax tarkal ngeen gis noonu soxna Ndeye Kanté moom tamit nekk noonu ñoom tamit ñoo nekk ci li nga xamante ne moo di Ahlu Café Touba yokk ba di dagg li nga xamante ne moo di mbur yi ak di ko soos ngir jox ko mbokki taalibe yi ñu teg ko ci lal yi macha allah gis noonu jëwriñ Mamatar Ndoye moom tamit nekk na doomi Baye Cheikh Ndoye waaye nga gis noonu rek ba léegi rek comme ni nga ko waxee rek mbur yi nekk noonu waaye nag mbokki taalibe yi nekk nii toog ci li nga xamante ni moo di lal yi kon xam ne nag lal yi nag moom moo féete ki nga xamante ni moo di soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café bindew Serigne Modou Fatou Khari moom Cheikh Massamba di ko ñaanal baax yàlla suñu borom gën koo yàggal te may ko wér ba léegi rek mbokki taalibe yi ñu ngi toog kon xam ne ne waxtu dog moom daanaka mën nañ ne minute yi néew moo ci incha allah ngeen ñu amal li nga xam ne moo di dog bi waaye nag ngeen ànd ak seen site bi ñu naan Ahlu Café TV ci liggéey bu am solo bi nga xam te ni soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café mi ngi koy jëfal Serigne Touba fii ci résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne moo jàkkaaroog li nga xamante ni moo di jumaay Touba ji sàppe yi nekk noonu mbokki taalibe yi nekk noonu ñuy dugg si ndànk-ndànk di toog tiim seen i kaas ak li nga xamante ni moo di seen i mburu ñu leen couloir bi nga xam te ni moom fépp rek day fees ba nit ñi toog fépp nga xam te ni ci couloir yëpp la ñuy toog waaye teewul ne lépp lu am ci lal dina fi am waaye soxna maam Issa Mbacké Ahlu Café nekk noonu bindem Serigne Modou Fatou Khari mu Cheikh Massamba ñu ngi koy ñaanal baax yàlla suñu borom gën ko fa yàggal tamay ko wér liggéey Serigne Touba jaade ko ci mbokki taalibe yi wax dëgg fa yàlla am na solo ñu ngi koy ñaanal baax a baax rek tawfeexal borom Touba jërëjëf Mbacké jërëjëf